bi mu ñëwee daal di yësal gileem gi daal di raam nuyu Cheikh Ibra ne ko gileem gi de dama koy jaay waaye daa mel da ngaa xat ma bëggoon a dem ba beneen ne Cheikh Ibra ne ko fekk nga ma yittewoo ko de waaye yoruma xaalis soo ma wóoloo nag nga lebal ma ko mu ne ko waaw mën naa la ko lebal de ñu waxaale ci fanweeri dërëm ca jamono booba mu lebal ko naar bi daal di toog Cheikh Ibra santaan nañu defar gileem gi buñ ko defaree boole ko ndab yi añ yi yóbbu waaye nag maam Cheikh fi mu toog nee na mbooloo mi ku ñëw yaa ngi koy nuyu loo ko nuyoo mu téye ba loxo fees mun a gees na ana borom gileem gi mu ne ko am nee na luñ ko nuyoo mu téye ba loxo fees mun a gees na ana borom gileem gi ñu ne ko maa mun a maay mun a am mag ñi nee nañ wóor nañu ne moom li ko Cheikh Ibra jox ci alal mu ëpp na ñeenti téeméer te fanweeri dërëm la ko Cheikh Ibra Fall ameel nee na mu daal di wax ak ñi mu dendal naa tee ma jug ndànk dem balaa Cheikh Ibra jug bàyyi maag mbooloo nee na ba mu roccee koo dem ñuy nuyu Cheikh Ibra Fall ba loxo fees mun a gees na ana borom gileem gi mag ngi ne ko dem na mun a feeg jant yi sox lu fi dikk moo ko ngir sëñ Bamba feeg jant yi sox rek lu fi dikk moo ko moom ngir sëñ Bamba ndax xettali gi mu ko xettali ci añi sëñ Bamba yi tax na Cheikh Ibra Fall nar koo jox lu ëpp lu jënd fanweeri gileem moo tax loola ca ndab yooyu mu daan toggal ku tedd ki ca la bokk ci ndab yooyu itam yi mu daan togg sëñ Mourou Ablaye Mbacke mu sëñ Cheikh Assou Fall moo ma ko nettali nee na loola nag Baye Cheikh Tall Galo bi sëñ Cheikh Assou Fall làqo moom sëñ Bassirou ndax ku ne xam na ne soxna Assou Fall Mbaara ko jur gannaaw bi nga xam ne sëñ Touba ko joxoon Cheikh Ibra Fall ko joxoon sëriñ bi addiya sëñ bi yor na ko ci kër gi door ko jox sëñ Bassirou Mbacke ñu bëri xam naa duñ xam ne sëñ bi Cheikh Ibra Fall ci boppam sëñ Touba la ko joxoon addiya sëriñ bee ko yëkkati moo ko jox sëñ Bassirou mu am ci sëñ Cheikh Assou Fall ak soxna Khady Bassirou kooku soxna Assou Fall Mbaar ma ko meññ ku ñu wax soxna Fall Mbaar ko jur doomi Mbaar jur sige ca njukki loolu moom histoire du fi xaj waaye keroog ba Mbaar fekkee sëñ Touba am lu mu ko wax ca gànnaar sëñ bi ne ko dellul njukki ndekete booba Cheikh Ibra war a defar askanu Mbaar maam Cheikh ay dox jóge Kajoor jóge Gànjool dox dugg Kajoor ba ñëw njukki bi mu dikkee Mbaar dalal ko la fa jot a fan am ci fan moo tax sëñ Moussa Ka léeg-léeg nga dégg ay waxam te def ko wala fali neen te xamuñu ne ndabal sëñ Touba la lu muy wax ak jaam yi maanaam lu mu la nettali rek taarix la histoire la ndax gis nga diggante njukki ak jamatin daan dajey naa ni bu teel yaa tax ñu jébbul ca teel fal njëge yaa rëy pexe mbuleeki sàq ki sugeer dañ daan faloo koy falu buur yaa tax ba diina defalee toxal nga pon mën daan toxal te foo ñu ne teg naa fa sama tànk xam naa la fa xewoon démb Mbaar jur siga moom njukki la ko Cheikh Ibra Fall fekk ak fa mu ko yóbbu histoire nettali na ko xam nañ ko bu baax a baax keroog ba mu nuyoo Cheikh Ibra mu ne ko noo tudd mu ne ko Mbaar jur siga mu ne ko bis ni ki tey Ibra Fall la tuddee ndax mbaar bu ngelaw mu naw bu tey mu senn keroog ba muy jox maam Cheikh boppam ba muy dem mu jël doomam ju jigéen jox ko kookee la maam Cheikh dëkkoo am ca soxna Assou Fall Mbaar sëñ Touba Cheikh Ibra Fall jox ko sëñ Touba mu taawloo sëñ Cheikh Assou Fall ak soxna Khady Bassirou loolu sëñ Moussa Ka nettali ca woy wa muy histoire boo xam ne ci laay wax ne nag keroog ba sëñ Cheikh Assou Fall nelawee keroog Baye Cheikh Tall Galo bokk na ca ñëwoon ca bis ba nettali na nee na am na bis ndax moom la Cheikh Ibra Fall daan togg loolu ëpp ci li mu daan jëfandikoo ak daan dem ci ko tedd ndax Cheikh Ibra it jigéen daaw ko toggal loolu it àddina xam ne góor a ko daan toggal loolu mag ngeen ñu ko wax li ñu daan jëfandikoo góor a ko daan togg la daan dem ci ku tedd ki it góor la ko daan toggaloo Cheikh Tall mu ndaw bokk na ci ñu ëpp ci li mu daan toggal maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina waaw ndax teg naa sama bët sax ca la nga xam ne saaru marmet la boo xam ne daanaka toggale Cheikh Ibrahima Fall mu ngi njëriñ loola nag ba mu xewee bis nag sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall toggaloo ko ndab yooyu mu togg ba noppi Cheikh Ibrahima defar ko yan ko na ko yóbbu kër gu mag Baye Cheikh Tall nee na boo yegsee ci biir kër gi ci njëriñ dafa am kees goo xam ne ndab yi ku ñëw sa ndab fa nga koy teg nee na boo ñëwee rek da ngay teg sa ndab dem ku baax ki moom mooy toog ba mu sopp ko mu génn xool ndab bi delluwaat waaye ku ñëw rek da ngay teg sa ndab dem kees goo xam ne ndab lu ñëw fa lay teg dégg naa sax ci sëñ Moustapha Saliou mu ne am na kenn sëñ son bu moo ko nettali na ko am na kenn ci njaboot sëñ bi ci jigéen ñi ku sant Sylla damay fàtte tur wax na ko man maa ko fàtte waaye nee na ko mas na maa may benn kastilor ndab loo xam daf na ma yónni na ko sëñ Tuubaa ba tey ndax nee na sëñ bi daf ko waxoon ne ak mu jëm ci njëriñ dafa waxoon ne ku am loo may wax ndab la ngay def ñam na nga ko wax sa yitte dana ma ko wax nee na soxna see ko woon kastilor sëñ son bokk ko nettali loolu dégg naa ko sëñ Moussa waaw waxtaan sax am naa ko léegi nag loolee damay joxe firnde rek ci ne ndab yi noonu la daan rangaloo ci kër ku tedd ki ci kees googee ñu xam ne ndab yaa ko taxoon a jóg ba loola amee nag Baye Cheikh Tall nee na dama am taw feexi nee na bi may teg ndab li nee na ku baax ki ne tëll génn ma gis ko mu ne ma kooku ma ne ko mën a Cheikh Tall mu ne ma ndawal Ibra Fall ma ne ko waaw mu ne ma ndax xam nga Habibullahi
ma ne ko maa ngi koy dégg mu ne mooy Balla Coro daal wol ma ko nee sëñ bi ci boppam moo ma yónni Baye Cheikh Tall nee ku baax kee ma yónni dama wol ma Balla Coro nee na ma daw ko sëñ Balla Coro wooye ko nee na bi ma ko wooyee ba dikk nag ba war a delluwaat ci Cheikh Ibra man naa am nag du yàgg gi may yàgg tax waaye ñàkkul Cheikh Ibra daa xam ne xew ndax Cheikh Ibra ak sëñ bi moom communication boobu kenn xaju ci moom lu yendu fi sëñ bi rek fanaan fi Cheikh Ibra moom loolu waaw loolu la daal loolu la yàlla def léegi nag bu loolu amee nag Baye Cheikh Tall nee na xam naa ne Cheikh Ibra xam na li xew waaye damaa dugg si rek mu ne ma Cheikh Tall da ngaa yàgg foo newoon ma ne ko ku baax kii ma yónni mu ne ma kan ma ne ko sëñ mu ne ma yónni ma ne ko waaw mu ne ma xeexee doom laggal ci biir toog bis ni ki kenn dootu la yónni kenn dootu la yónni keroog Baye Cheikh Tall ne lu fa ñëw ci xéewal man ndox Cheikh Ibra jox waaw nee na ci biir la ma jàll ci néegu biir ba lu ñëw mun a xeexee doom yut leen Cheikh Tall sëñ Bamba ko yónni woon kon doom loolu lay wax lu ñëw mun a yut leen Cheikh Tall sëñ Bamba ko yónni woon kon doom ku sëñ Bamba yónni kenn dootu ko yónni Baye Cheikh Tall nee na ci saa si man Cheikh Ibra seexal ma man ndax yónni nga ma sëñ Tuubaa yónni loola nag waaw beneen mbir la doom yut leen Cheikh Tall ci bi sëñ Bamba ko yónni woon kon doom ku sëñ Bamba yónni kenn dootu ko yónni loola day de wane ne kon taalibe googu nekkoon fi moom newul ci kenn ok léegi nag bi nga xam ne nag ku baax ke nag maanaam sant na ko nag liggéey bu tedd bi muy ndog yi Cheikh Ibra tàmbalee ko ci fukki ndab ak ñaar ci la ñu mag ngi daa wax ak super ba tey super baa ngi dem moo tax yoon wi luy gan Cheikh Ibra ne dëkku ci waaw waxoon na ko ci njaarim nee na lu mat a indi mag sëñ Bamba indi nañ ko waaye lu gan dëkku ci yoon wi moo tax super bi ak ñi muy demee loolu ci démb la woon léegi nag ba mu ko tàmbalee ca ndab la waaye nag mu yokku nag ndax ku yokkut yaa wàññi Cheikh Ibra ko wax waaw ku yokkut yaa wàññi léegi nag mu yokku nag moo tax fi ne yokk gi sax daa law ba nee naa la lépp démb loon ba fii ñu toog nii fi ne dañ koy yokk waaw fi ne dañ koy yokk fi ne waaw loolu ndigal li ñëw na waaw dañ koy yokk waaw fii ñu toll nii xam nga ren am na lu xew muy li wër àddina di tawat àddina bépp xam ne nee nañ am na ci réew mi dugg na sax ci suñu gox yi ñu nekk ba tax ñu soppi liggéey wi ndax la daan dem moom day dem nam daan mel it noonu lay mel mooy lan mooy lu jamono xat-xat waxoon naa ko te waxaat naa ko tey nag ba ma koy wax nag xëy na ñu bëri jàppoon nañ ne li xew dana ci wàññi dara waaye nag ku xam pas-pasu Cheikh Ibra Fall xam pas-pasu njabootu Cheikh Ibra da nga xam ne lu ko sëñ Touba sant kii fi nekk di sëñ Touba da koy ndax moo na ñoon bu mu laal suuf te bokk na ci mu laal suuf mooy lu ñu sëñ Touba sant te defuñu ko xam nga loolu mooy mu laal suuf te sëñ Muntaxa moom lañ njëkk a wax mooy nañ ko taw te moom ba fee mu toog tey jii fee mu toog di sëñ Touba da koo taw moom ku ko xool xam ne wallaay lancim na bu fekkoon ne yoon wi am na dallu muy njëkk a dallu ñëpp waaw waaye yoon wi amul dallu Cheikh Ibra Fall nee na wàcc biir bàmmeel laaj xam loola Cees ma nga ko waxee woon ca gasum raay ba ca njaarim bu doon dallu am na Cheikh du ñëw ca ngas ma ba cay jël peel di barkeelu te mag ña ko fekk te ñoo ma nettali na ma kenn waxuñu samaam Cheikh a taxaw nuy gis juróom-ñaari peel la tibb suur taxaw ne gis ngeen ma ñu ne ko waaw mun a man it doom gis naa leen daan na waa fu Tuubaa féete mag ñi da koo joxoñ na bàyyi leen ko xam naa ko doom daan na maa ngi bëgg a mat góor Cheikh Ibra wax lii keroog talaata ji del si altine ci guddi gi samaam Cheikh wàcc liggéey kon kooka bu fekkoon na yoon yi day dal te booba Cheikh Ibra làq na 75 ans kon bu doon dallu day dallu du ñëw keroog ndax jiital na mag ñi Cheikh Moussa Fall ak mag ña nekkoon ca kanamam ñëpp ñu dem ca ngas ma junni nit ak juróomi téeméer yañ laajoon maa ko dégg ci lamuñu góor gi Ibra Fall Maajoor mu ne keroog Cheikh Ibra Fall a joxe juróom-ñaar téeméeri nit ña ca des door a indi kenn ku ne sa mbooloo ñi indi téeméeri nit ñi indi juróom fukk ba mat junni nit ak juróomi téeméer kon Cheikh Ibra joxe li ëpp keroog ba pare itam dund bañ fa doon dund lépp maa ngi si bi maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon ci ndula fa lañ daan denc dund ba Cheikh Ibra Fall daan indi kon daanaka finance la doon financé ngas ma lu ëpp ci raay bay ko njëram jëm Touba Cheikh Ibra Fall ci jiitu bañ na ko ba sax mbooloo mi mu joxe ñooy jiitu góor gi nee na mbooloom Cheikh Ibra Fall ñooy jiitu suñ gas yi ba gëndaloog mbooloo mi ci des ñu delluwaat ca kanam jiituwaat waaye ñoom ca kanam la ñu ne saa su ne kon loola day wane ne maam Cheikh moo mës a jiitu te loolu sëñ Moussa mu baax mii tey ñu toog ci ëttam moo ma waxoon na ma Serigne Saliou mas na leen a wax na leen lépp lu ñu def ci yoonu sëñ Bamba wi yoon wii bàyyi Cheikh Ibra Fall ko war a jiite loola ba tey mooy dox ma ngoog ba tey mooy dox kon nag loolee moo tax bi maam Cheikh Ibrahima Fall jotee ndigal lii di ndog yii musta denc di ko togg gis nga lim def njaarim lépp muy 1915 gii ma la wax wala 1916 ba 1930 weeru koor wu ñëw mu toggal sëñ Bamba ay ndog yan ko mag ñi mag ñi ñu yóbbu ko di sikar bi fi Cheikh Ibra Fall jugee Cheikh Moussa Fall ko njëkk a wutu ñaar fukki at muy 1930 ba 1950 ñaar fukki at yooyu moom itam saa su nekk mu daan togg ndog yi lu ëpp ci xilaafam njaarim la ko toggee waaye saa su nekk mu daan togg ndog yi di ko yóbbu am na daaj bu ñuy wax rëgër gis nga daaj boobee bokk na ci daaju ndog yi waaw mag ñi daan nañ ko daaj di ko sikkar di yóbbu ndog yi waaw daan dugg ci saxaar gi moo ko léegi nag ba ko sëñ Modou Moussa Fall toggee ci ñaar fukki at nga xam ne jox na ko sëñ Modou Moussa Mbacke ba jox ko sëñ Fallu ci juróomi at waaw ndax fekk def naa moom juróomi at ba mu fi jógee sëñ Mortala Fall togg na ko ci ñeenti at
yoo xamante ne bii 1953 1950